أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عونك يا معين وبك نستعين barke borom Tuuba ma dellooti man Seex te jóg jéema way kajar way tajar kañ de moom laa di way ma dellooti man Seex te jóg jéema way kajar way tajar kañ de moom laa di way borom màgg gaag yéeme gaag sell gaag borom mat ga ak mbaax ga yëm naa ko ciy borom muñ mu neex ma te kàddoom ga neex te kaalaam ga jot lool de moo jar di way borom muñ mu neex ma te kàddoom ga neex te kaalaam ga jot lool de moo jar di way borom kaala googe waral kaala yi ku tal kaala wooti na koy sant tey borom kaala googe waral kaala yi ku tal kaala wooti na koy sant tey borom kaala gee tax ba nuy kaala wu dogan moom dëkken du tutal kaala tey te moom ñetti kaala la daa kaala woo te kaalaam dafay jekk moo yëm nu ci borom dalli kar badiya moo tax ba nuy dalay sol maraaki sa kay seexu tey te moom dalli kar bat la daa sol newed bu dee noor mu sol neppe moo yéeme ci borom dalli kar badiya moo tax itam nu tal kar ba taasi oto war di wi ka nekkoon fa njaareemu moo jar di yéem amul maas amul nawle daa kenn ci ka nekkoon fa njaareemu moo jar di yéem amul maas amul nawle daa kenn ci ba muy nekk njaareem te néegi baraag la nekkoon baraag yaa waral taax yi tey baraagam ya moo tax ba nuy dëkk tey ci ay kër yu taaru ki lee jar di way ka nekkoon fa maa yomba moom rekk wéet fa ay atte daawul gisub dund tey demoo andi xéewal yi nuy ceebu ag di misi weeg di njoñ ay ginaar moonu may te moo tax nu tal ko dogon moom de dun talung noos danuy sax ci ab coona tey te moo tax nu tal ko dogon moom de dun talung noos danuy sax ci ab coona tey te noo yal na lal yi te nii nal na yi de sunuy njël te tëddul tibul moonu doy te noo yal na lal yi te nii nal na yi de sunuy njël te tëddul tibul moonu doy te moom mus la am poos te tey noo ngi nii sunuy poos li ci nekk mooy kin ko may te ñàkkam nga poos yit de tey moo waral sunuy konti banka ga li nii am fi tey borom col gu weex ge waral raflewul dogan moom danuy rafle bay ngem bu tey borom col gu weex ge waral raflewul dogan moom danuy rafle bay ngem bu tey ku tal sañ se war ci oto jóg di dem na yëg lépp mooma xiwal yaa ngi tey te moom fas la daa war te tey noo ngi nii oto ki avion la nuy war di wey borom tukki boobe waral tukki tukkem baa waral nun nu tal tukki tey borom tukki boobe waral tukki tukkem baa waral nun nu tal tukki tey di dem ak di ñëw ndaxte moo dem ba ñëw bu dul woon demam ga de dun tal ko tey demam gaa waral it nu am jàmm ji batal jaamu buuru lépp rekk mooma tey lu waay am de mooma nanuy sant ko ku am ngoro te am jom de kii doo ko moy ma santaat ko man Seexu Jóob sant naa borom mbaax ga ak yéeme gaa yéeme ci borom fidwa ak ngor ga ak jom ja ci borom jom ja jommal nañi ak ñëwe itam waa waral tey nu am fet gu rëy te mooy màggalam gi ndamam laa ngi ciy itam waa waral tey nu am fet gu rëy te mooy màggalam gi ndamam laa ngi ciy ngoram ga waral it nu doon doomi gor dogoon ak ngoram ga nu doon doomi mooy jomam jaa waral it nu am jàmm tey dogon jom ja nuy dëkkee coonaa ki jooy nanuy yam ci moom rekk saxoo sant ko te kennal ko moo war mu nuy dolli may borom lépp ak ñépp ak fépp moom de moo lépp ñépp ku am moo la may te moom kenn leen nil ko kenn sëfti ko dafay xett lee rekk ëllëg ak ci tey te moom kenn leen nil ko kenn sëfti ko dafay xett lee rekk ëllëg ak ci tey nu dellooti santaat la yaa say xanaa moo mas moroman te wog ñig ñëwi
nu dellooti santaat la yaa say xanaa amoo maas moroman te wog ñig ñëwi yaa tax ba tey ji ku nekki dara waaye am de yaa tax mu am loola tey ku lay dendaleek kenn moom daa xamul ku lay dendaleek kenn def mooy gu rëy ku lay dendaleek kenn moom daa xamul ku lay dendaleek kenn def mooy gu rëy ku lay dendaleek kenn moom daa xamul ku lay dendaleek kenn def mooy gu rëy danga ump ñépp amoo dendandoo te nun ñépp yaa moom fi sunu ruuyi tey te yow rekk yaa sañ lu kenn mus la sañ te kenn nit du sañ kooti yaa yéeme ci te yow rekk yaa jëf fi kem ling fi jëf sa jëf yee ka yéeme sa jëf yee ka rëy sa jëf yee ka mat Mbàkke yaa màggi jëf ni yaa jël fi lislaam ji yeesal ko tey ba tax gaa ñi tey ji ñi ngi julli ak di war lépp yow la ni yaa jëf ko ci di sant ak di kañ laak di way laa fi des li lee tax ñi ngi sax ci ak cant tey te naa Mbàkke jaaja fati sant nan amul lenn lu duy yow te yow yaa nu doy ni yaa baax te yaa sell gën ñig ñëwee defal ñépp ay may ku am yaa ko may amoo benn taas Mbàkke yow rekk a set ku dul yow demas na taxaw tuubi mooy amoo benn taas Mbàkke yow rekk a set ku dul yow demas na taxaw tuubi mooy ma dellooti tuub ma naa samay mooy di ñaan nga jéggal ma ñaaw téef yi ak jépp mooy danga matal léppi yàlla ak yónent ñu far jox la léppi ëllëg ak ci tey ku nangook ku gàntoot de lii mooy li am bu yawmal qiyaame la nuy xam sa waay ëllëg buñ fa teewee la nuy xam ni yow amoo maas moroom man te wog ñig ñëwee ëllëg buñ fa teewee la nuy xam ni yow amoo maas moroom man te wog ñig ñëwee ku fi bàyyi say mbir dala umpule bu yawmal qiyaame mu rus dëkke jooy ku bañ gàcce ëllëg dafay yam ci yow te jébbal la léppam ni yaay aaruwaay ku jébbal la léppam te yam rekk ci yow bu yawmal qiyaame dafay mucc wee yaa say xanaa yaa ahmadal xadim de yaay mucc waay bi te yaay wéeru waay yaa say xanaa yaa ahmadal xadim de yaay mucc waay bi te yaay wéeru waay te yaay làqu waay bi ku ñëw jébbulu nga jox koy nga neel ak teraanga ki may ñi ngi yam ci yow Mbàkke tey ak ëllëg sa as njaama doon jim fi tey saddi way ma far kon taxawlu ci way wi di ñaan ku baax ki nga nangul ma way wi ma way defal ma ci way wi mu doon mbég mu rëy ci yow faw tey doon lu may dolli may te may dolli ak bëgg may gën di xër ci yow faw Mbàkke ma lay sax di way nga nuy dolli ak mucc fun man di ne na nuy mucc cim ndok nga nuy dotti may te guddal sunu fan te gën noo wéral te fun tollu xéewali baawaan fi tey ba nuy gën di jekku sa bis bi nu am ci sa barke amiina yaa jar di way jaraw lakke jaara mamam lampu fal ku gëm daam dalay bëgg ngir lim la may jaraw lakke jaara mamam lampu fal gëm daam dalay bëgg ngir lim la may ni yow yaa di buntu ba Sëriñ Bàmba mi te kuy dem dafay jaar ci ab buntu we guddig ñaar fukkeel ak juróom ñeenti fan guddig aljuma la matal wile way atum am tasin weeru Saxbaan ci la woyoon way wi doon way kajar jug di way mayam kon fi man seex mi doon jéema way kajar way tajar kañ de la doon fi way mayam kon fi man seex mi doon jéema way kajar way tajar kañ de la doon fi way subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin